tam ne bokk na ci njariñam mooy maanaam loo bari bari ay sikk boo dee julli ci yonte bi lu bari sa sikk yëpp suñu borom da koy suturaal ba kenn du ko xam waaw sa bàkkaar itam nee na loo bari bari bàkkaar boo dee julli ci yonte bi suñu borom dana jégal lépp waaw nee na itam moo gaaw ci goreel la itam dégg nga ci sawara aajo yëpp it suñ duwaa nee na maanaam julli ci yonte bi mooy li ci gën a gaaw moom aajo joo mën a am rek waaw te nee na yëmul ci loolu maanaam julli ci yonte bi itam nee na moo gaaw ci yóbbu la àjjana moom képp kuy julli ci yonte bi faaw nga tabi àjjana ndax yonte bi faaw mu ramb la moo gaaw ci itam soreel la sawara itam moo gaaw itam leeral sa biir ak sa biti maa leeral sa xol ak sa jëmm maanaam fii ne kii julli ci yonte bi boo ko ne jàkk li ci ëpp di nga xam ne kii kuy julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam sunu ustaas bu baax yàlla na ko yàlla dolli yërmande ustaas Cheikh Tidiane Gaye danaa wax ne nee na maanaam tocc mi gaa yi gone yi def nee na yooyu jëru ko nee na yow del julli ci yonte bi rek boo ko def bu yàggee ne maanaam sa kanam dina leer naññi mi ngoog moom la sëñ wax ne wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaqi al qawmi wa saraira waaw nga xam ne leer goo xam ni fi ne li fii duggagul sa xol yow dundagoo yow ci ñi dee nga bokk yonte bi xam nga am na jaam ñoo xam ni ca jamonoom ña nga daa dox di dox seeni soxla yor seeni kër dem ca marché ba def lépp te suñu borom ne ko laa tusmi'ul mawta mooy ñii dañoo dee dunduñu laa tusmi'ul mawta dégg nga man fil qubur maanaam ñu ngi ci seen biiri bàmmeeloom waaye suñu borom daa wax ci alxuraan ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas mooy leer goo xam ne suñu borom da koy def ci sa xol man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi leer goo xam ni maanaam ci suñu borom lay bàyyi ko waaye ci yonte bi lay jaar bu tabbee sa xol nag dégg nga maanaam sa xol moom lu mu fa fekk ci sikk ak ci xajam-xajam dana ko raxas moom set la ci leer googee nag bokk na ci li koy maye mooy saxal jul ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam wa annaha tujibu yowma alxaqi shafaat al muxtaar yi maanaam day taxit ëllëg yowmal xiyaam lu rëy la te tiis te metti waaw mboolem li nga fi def ci jaamu yëpp fi mu ne tey maanaam mën naa jeex ci bàmmeel bi mën nga dugg ci bàmmeel boo koy génn maanaam li nga amoon ci tuyaaba lépp jeex ndax tuyaaba ji ci la ñuy fayee mooy mone yowmal xiyaam moo ne ba mooy mbirum tuyaaba yi waaw ci ngay fayee ñi nga ameel te ñi nga xam da nga leen sababaloon ay métit fii ci àdduna métit yooyu xam nga day continuer su mu gën a continuer fi ne maanaam nga leen di gën a ameel àq jooju it ñu koy jël sa tuyaaba di leen jox moo tax fi ne tey moom loolu doy waar waaye nag moo tax yowmal xiyaam dafa gën a mat a yaakaar mooy ràmmum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom la ñëpp yaakaar dégg nga loolu mooy la sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan waaw qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni an almurabbi li jazbihi alfata li qurbi alhibbi wa hiya aydan tasturu aluyuba wa yaghfiru llahu biha aldunuba wa annaha kal'itqi fi alajri kama taqdi hawaija alladi laha intama wa tuusilu alabda ila aljinani gadan wa tadfau an alnirani wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaqi alqawmi wassaraira wa annaha tujibu yowma alhaqi shafaata almuxtaari xayri alxalqi salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhibbu inna alladi xawat min almanafici huna wa hanna faata jamca aljaamici fa kullu man adaamaha fi kulli xiin fa innahu axada bilxabli almatin waaw wax ne maanaam li ci ne ci njëriñ moom nee na kenn mënu koo wax a wax ba àgg ca kenn mënu koo dajale itam ci ab téere wala ci bërëb waaw mi ngoog kon yan yàlla defal taw ma ne guddal naa sëñ bi ma ne guddal naa waaye noo ngi santaat bu baax a baax tey ñaan nu àgg ci ak jàmm lii ngeen def ci ay salawaat ci ay millions yi salaatu itam yàlla na ko yàlla nangoo te ñu xam ne yàgg na wax boobu bi si xasida yi nga xam ne tey xam nga xasida yi sëñ Tuubaa yi xasida maanaam lépp salaatu la te mbooloo mi dañ koy jàng di ci jàng lim yu kawe waaw fi ne tey lu mel ne boo seetloo xidma nga xam ne moom ëpp na juróom benn téeméeri salaatu ma nga ca waaw juróom benn téeméeri salaatu xam nga ma nga ca ak lu mel ne Nuuru Daarayni moom it ëpp xidma ñaata salaatu 780 nangam mi ngoog te bu bokkut ak kubra bi kubra moom waaw kubra moo gën a rëy dégg nga bokkut ak fi ne Nuuru Daarayni ëpp na 606 jege na ko Jaalibatul Maraaxib dégg nga 300 nangam
te sëñ Tuubaa ay salaatoom sëñ bokkut ak salaatu gaa ñi moom moom loolu lu mën a xaw la te loolu sax waroon nañ see dugg fi ne te gaa yu baax yi kenn ku ne am nga salaatu bopp saxaaba yi tàmbal ko saxaaba Seydina Ali am na salaatu guñ koy waxal Seydina Abdullah ibn Mas'ud noonu waaw